Assalamualaikum warahmatullah. Yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci formation Linux bi. tey dinañ wax tuuti li jëm ci wàllu boo connecté moo xam ci wifi wala nga connecté ak câble direct li jëm ci réseau pour am yenn information yi donte duñ ci xóotal waaye da nga xam yenn commande yoo xamante ne dina la amal njariñ lool. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu ci. commande bi ni njëkk gis buñ demee suñu terminal muy ifconfig. boo ubbee terminal bi mën ngaa bind ifconfig pour am yenn information boo connecté woon ci comme ni ñu ko waxee léegi moo xam benn wifi la moo xam lu mën a doon rek loo xam ne da lay yóbbu ci internet bi. boo bëggee xam ban adresse nga amee ban adresse IP lan mooy sa adresse IP. adresse IP mooy adresse bi nga xam ne moom la lay jox boo connecté woon ci benn wifi exemple wala nga direct ko ci benn modem wala puis dina am benn adresse bu mu lay jox boo xamante ne mooy wane lii mooy sa adresse ci biir réseau bi. nan ngay def boo ko bëggee xam mën ngaa utiliser commande bi ñu naan ifconfig. boo defee ifconfig def entrée. boo entrée da ngay gis da lay jox xeetu carte yu ci nekk yëpp muy gis nga benn ngi nii da ngay gis ñaari tomb yu ci def beneen ngi nii beneen ngi nii yow yaa xool ban nga ci connecté wu. ci ëpp mën nga see fekk bi bu dee sa danga ko bu dee ca Linux mën nga see fekk beneen forme mu def comme bu dee da nga connecté lu mel ne wifi wala yooyu mën nga fee gis WLAN 0 wala ITS wala ETS 0 ETH 0 wala yeneen xeet yu bokkut ak yooyu waaye yéen ëpp ñu utiliser comme man si wifi bi laay connecté wu da ngay gis ne ci kaw damay bindal nom bi nom carte bi nga xam ne moom laay connecté woo moo nekk ni après mu jox la li ñu si amal solo fi mu def inet mooy adresse IP bi li mooy sama adresse IP ci biir réseau bi xamante ne bu moytuwut lu tolloog 1 lay commencé. boo xoolee fii nii duñ si dugg subnet masque bi comme da nga gis ne xëy na am na 1 bi am na ko yor 2 xëy na am na ko yor 3 ba fii nii mu egg si fii man maa yor numéro 16. da ngay gis fii tamit mu indil ma MAC adresse bi mu nekk benn adresse boo xam ne keneen di ko bokk ci machine bi lay nekk doo ko fekkaat feneen ci machine bi rek nga koy fekk. am na vidéo yu jàll yoo xamante ne xëy na ci biir vidéo yi wax leeraloon nañ leen mooy ay MAC adresse IP adresse yaakaar naa ci internet censorship vidéo boobu noonu leeraloon nañ ci lu bari. lii mooy wane suñu MAC adresse bi mooy inet 6 bi version 4 bi la fii mooy version 6 bi muy adresse IP bi nga xamante ne mën nga fee xam sa adresse IP. bu dee bii ngay gis tamit da nga ko fekk ci machine muy loopback bi mu nekk benn adresse boo xamante ne toujours moom si nga ko fi fekk xamante ne dañ koy utiliser pour def yenn test wala pour connecter si yenn serveur yi nga xam ne local wala yeneen ak yeneen muy fii nii toujours 127.0.0.1 nga koy fekk. bii li may connecté ci kii bi moo tax mu indi ko li mu nekk ci beneen machine virtuelle moo tax mu indi ko. nga gis ne comme ni mu la ko indee nii man nga xam nga sa adresse IP. adresse IP am na feneen foo xam te ne mën na la faa jëriñ lu bari. ginnaaw bi dinañ gisaat beneen commande. léegi man yor naa adresse IP bi nii keneen yor na 3 beneen yor na 4 ban adresse IP moom moo ñuy may ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi ñun ñëpp ñu mën a jokkalante. pour nga xam ko da ngay def commande root ngay def comme ni nga ko gisee nii. boo defee entrée ngay gis mu indil la yi fi nekk yëpp indil la default gateway bi moom lañ soxla. boo defee nii da ngay gis ne carte réseau bi lépp la indil. boobaa da ngay def root defar root jox ko option N defar entrée. boo defee entrée ci kaw da nga gis ne biñ defee ifconfig tur bi ñu gisoon léegi mooy interface bi moo nekkaat ni
dangay gis gateway bi nekkul 00 waaye lii mooy gateway bi xam te ne bii nii boo xoolee moom fi may connecté woo moo xam wifi la moo xam nangam bu ma ko dugalee sama Google mën naa fa aw configuré sama modem wala leneen ak leneen moom moo ñuy may ñu mën a gisante ñu ci des ñëpp ñu mën a connecté wu ak sunu biir xam te ne lii bu ma ko dugalee Google bind ko ci kaw bu ma defee entrée ngay gis ni automatique damay dugal modem bi nga xam ne moom lay connecté woo xam ne mën naa ko def samay configuration ci biir modem bi comme kuy laaj naan lan mooy sama gateway wala bu ma bëggee dugg sama modem ban adresse IP laay utiliser mën ngaa def route N am route dañ ko utiliser ak yeneen waaye ñun li ñu si amoon solo muy pour boo bëggee xam gateway bi nan ngay def. am na beneen tamit boo xamante ne doon koo war a xam muy ngay gis ne biñ duggee fii réyal ko dangay gis ne route mooy utilisateur bi may connecté woo fi mu toll nii nga gis ne daa def arobase def localhost bu ma ubbi woon fii beneen dangay gis day def utilisateur bi may connecté woo am arobase bi am lu mu bind fii lii mooy lan lii moom la leen wax host name bu ñu ko waxee bu dee 192 168.1.6 bi ma gisoon léegi mooy sama adresse mën nañ ne réseau bi mën na koo jox ab tur boo xamante ne moom lañ koy ràññeele xam ne yow boo ñëwee boo gisee tur bi rek mën ngaa xam ne iPhone la wala nangam la wala kii moo ci connecté xam te ne localhost bi nii kii mooy tur yi nga xam ne mooy identifier sama adresse IP bii nii xam te ne mën nañu utiliser mën ngaa utiliser ak sa machine boo bëggee utiliser adresse IP bi boo amee loo ci def mën ngaa utiliser ak kii tamit dañ koy utiliser muy localhost bi pour def yenn test yi wala nga xam ne mën nga ko changer moom lu mu nekk mën nga ko changer buñ bëggoon xam yenn information yi nan ngay def mën ngaa def hostname ctl defal entrée ngay gis ne am na information yu mu la jox fii danaa la static hostname bi lan mooy hostname bi muy localhost bi ñu gisoon léegi icône name bi icône bi ay yeneen information yoo xam ne jox nañu ko waaye ñun bii moo ñu soxal muy hostname bi ctl mën nga koo gis tamit lu bokkut ak lii mën ngaa def cat etc hostname entrée ngay gis ne moom la ñuy joxaat buñ ko bëggee changer am na ñaar yoon tamit duñ ko mënee changer imma nga def hostname ctl boo defee buñ demee man kon buñ defee man hostname ctl ngay gis ne am na ay kii yu bari yu ñuy jox fii yoo xamante ne mën nañ ko see utiliser muy information comme boo bëggee changer hostname bi mën ngaa utiliser option set hostname bind tur yi nga soxla ak yeneen ak yeneen boobu leen ñu soxla ñun comme mën ngaa def hostname ctl daa def set hostname jox ko tur yi nga soxla comme sunu sécurité su ma defee entrée dangay gis ne changé wu na su ma ubbi woon beneen automatique beneen terminal dangay gis ne changé wu na xaaral ma changé ko fii ma changé bi ndax bi virtuel la moo tax pour mu gën a yomb man na maa def sudo hostname ctl set hostname exemple comme tuddee ko L bu ma defee entrée mu laaj mu mot de passe nga dugal sa mot de passe entrée su ma ubbee beneen da ngay gis ne changé na ko fi mu toll nii su ma defee cat etc hostname da ngay gis ne L moo fa nekk da ngay gis ne mën ngaa changé waat imma nga def Vim utiliser Vim wala nano wala beneen éditeur texte bu utiliser def hostname da ngay gis ne suñu sécurité baa ngi nii nga xool noo ko bëgg changé boo ko changé enregistré mu soppeeku am na yeneen fichier tamit yoo war a xam bi ci njëkk mooy cat etc host wax nañ ne léegi exemple
hostname lim ni mën a jariñ comme tur yi ñuy jox moo gën a neex a utiliser léegi da ngay gis ne fii buñ fi duggee host muy xeet texte bu ñu defee entrée nga gis ne loopback bi ñu gisoon léegi 127.0.0.1 bi ñu defoon if config moom ngay gisaat fii nii xamante ne am na benn commande bu tudd ping boo xamante ne mën nañoo xool benn machine boo xam ne xam nañ adresse IP bi ba xam moom mi ngi dox wala doxul mi ngi tàkk wala tàkkul comme mu defoon ping 192 xam 1.16 laa yore woon su ma defee ni da ngay gis ne lépp affaire yi mu envoyé ni benn dëggu si dana la amul zéro loss mooy yëpp jàll na comme mi ngi dox bu dee ping nag si Windows bu defee 4 fois rek day taxaw bu dee Linux il faut nga limiter ko def ni C4 C3 wala C2 di nga soxla wala nga def contrôle C pour arrêter ko boo defee nii mën nga koo bàyyi mu def ping danaa la envoyé ne 64 bytes fu mu ko envoyé ci 16 yëpp jàll na man ñu def L xool ay gis tamit lim la indil yëpp jàll na xam te ne ñu utiliser ñun si machine bi bi ñu def ping ñu utiliser numéro bu gudd bi ak suñu hostname bi benn la bu dee ñu ko waxee woon 4 ni host buñ ko ubbee da ngay gis ne mën nañoo utiliser ping mooy suñu machine nii da ngay gis ne jàll na mën nañoo utiliser ping tamit def localhost nga xam ne tamit jàll na si biir fichier bii nii muy host dañuy may ñu mën a yóbbu benn nom domaine benn turu exemple benn nom domaine yóbbu ko ci benn adresse ne ko jox ko benn nom domaine comme ni nga ko gisee nii ne ko fu ñu la nangamee rek buñ ko ubbee Google wala ñu ubbi ko fenn rek jox ko adresse IP bii nii moom ngay gis noonu comme buñ defoon fii buñ duggoon def ping exemple def sunu sec parce que sunu sec bu ñu fay entrer da ngay gis ne dinaan la nom bi xamu ko nom bi wala service bi xamu ko mën nañ ko yóbbu host xamante ne bii boo amoon ay adresse yoo xamante ne boo amoon ay adresse yoo xam ne danga koy test wala nga yore loo xamante ne moo xam loo doon programme wala dara bëgg koo test mën nga koo def noonu mën nga koo tester noonu exemple mën nañoo def ne ko su ma defee 127 wala bu ma defee 127.0.0.97 dëppale ko ak tur bii nii xam te fu ñu defee suñu sec rek mooy tolloog adresse IP bii nii mën ngaa def ping sunu sec ña ngi gis ne fi mu toll nii léegi mu pingee 197 yi ak mu ping suñu sec ñooyam xam te ne bu doon da ngaa yor loo xam te ne benn adresse IP la boo amoon benn serveur boo xam ne benn adresse IP la serveur bi comme dafa ñëw nekk benn adresse IP comme ay 41 25 32 55 xam saa su bëggee dugg wala nga bëgg koo pingee wala nga bi ngay bind mën nga koo dëppale ak benn tour nii xam ne saa soo ko soxlaa rek lii ngay bind moom lay jariñ muy fichier host boobu noonu. beneen bi mooy mu nuroog moom muy xam nga bu ma defee ping exemple google.com ngay gis ne damay ping jox ma adresse IP bi naan la Google fi mu toll nii mi ngi dox normal boo xoolee comme boo doon xool ba xam Google jékki-jékki taxaw nga bëgg a xool ba xam ci ñoom la wala déet def ping xool ba xam mi ngi dox damaa jox adresse IP bi bind lii ak ma bind li ñoo yem comme DNS la boo bindee benn tur comme su ma defoon google.com bu ñëwee fii sa host xool ko gisu ko day jàll si beneen fichier boo xam ne dafay dem pour xool ko muy fichier bi cat resolve.conf muy boo xoolee
cadreleçon.conf moom lan mooy njariñam bii dañ koy jox moo xam ay domaine name serveur yoo xamante ne su xamul benn adresse IP rek buñ ko joxee benn adresse IP wala benn tur xamu ko pour mu xam tur bi normal day dugg fii nii dugg si serveur jàmbur yi nii ñi ko jox mu dem xool ko fa xam te ne lu am njariñ la si wàllu sécurité xamante ne mën nga koo changer mën nga say bañ a fekk lii mën nga faa dugg vim def resolve.conf yi nga fi fekk yëpp bu la neex mën nga ko supprimer bind li nga ci bëgg a bind ko mën nga def name serveur ne ko suma dugalee benn tur comme google.com fan ngay xool ji adresse IP bi exemple nga ne ko demal fee comme ubbi beneen bi comme utiliser bi mën nga koo joxaat beneen boo xamante ne pour bi si kaw bu doxul mën ngaa jàll mën ngaa utiliser ñaar yooyu bi la neexee mën ngaa utiliser yi nga utiliser ki boo gisee ab commentaire ci kanamam day wane ne utiliser wu ko ñaari ji rek mooy dox ñaari ci kaw ni xamante ne buñ defee ping google.com wala ñu dem suñu fii Firefox bi bind google.com foofu lay dem laayi ko adresse IP bi gis ne lu am solo la bu dul loolu boo ko réglé wut xëy na automatique fan lay laaj adresse IP bi xëy na ki lay jox internet bi la pour mu gën a leer ci loolu waxoon nañ ci boo seetaanee suñu vidéo yaakaar na internet censorship muy bii nii boo xoolee da nga xam lu tax ñu war a censurer DNS bi wala jëriñ adresse IP bi yooyu noonu mën nga koo seetaan muy internet censorship leeral naa ci yenn yi. beneen bi nga xam ne moom la ñuy gisaat muy commande net state mooy connecté naa ci wifi bi wala connecté naa fenn yan day am njariñ loolu ñu xam yan port ñu ubbeeku yan port yoo xamante ne ñooy diglu fi mu toll nii port boo xamante ne kenn mën naa jékki-jékki rek dugg ci yan port la ne xam ne moo tijjeeku boo defee net state boo defee entrée dangay gis ne dalay indi lii connecté wu yëpp ci machine bi am na ay option mën ngaa def man net state pour xool option yu bëri mën ngaa def te mu indi la xeeti port yi nga xam ne TCP kese la fii da ngay gis ne ban port moo nekk TCP te mu koy diglu da ngay gis ne sunu sécurité port bi SSH boo xoolee machine bi ni ma nekk ni VirtualBox laa ko ubbee moo nekk nii si port bi laa ko awee nga xam ne port bii nii am na ku ciy diglu wala am na ku ciy connecté da ngay gis fii nii dinaan mën ngaa xam ba xam connecté wu nañ si ñu ngi ko gisee nii wala mi ngi diglu rek pour kenn connecté wu si gis na am na ko ci connecté xam te ne mën nga koo kill bu la neexee boo xamee numéro port bi mën ngaa utiliser ak kill bu la neexee wala ngeen gisoon si yu njëkk yi. mën ngaa def tamit net state u mu nekk xeeti port yi nga xam ne UDP la bii da nga gis ne boot PC mooy boo xoolee suñu sécurité bii nii moom lañ changé woon mu jox ko tur bii nii mooy même adresse IP bi rek boot PC moo koy may comme daa am lu naan DHCPCD kan na DHCP serveur bu ñu connecté aussi wifi bi automatiquement ñu jox adresse IP boobu noonu bii nii muy diglu nii moo ko may mu jot adresse IP boobu. mën ngaa def net state NL muy listening yi diglu yëpp indil ma ko am yi diglu mën nga ko tënkaat ne ko yi nga xamante ne tee la TCP xam te ne yii leen ëpp ni xool dalay wax fi mu toll nii 53 SSH yii yëpp ay port la yoo xamante ne tey mu ngi diglu fi mu toll nii listen la lay def muy bu defee nii rek muy ku ne mën na cee connecté wu bu amee li ñu soxla lépp beneen adresse IP mën naa jékki-jékki rek nar a jax ki sa biir machine bi. xam naa vidéo bu mujj si formation bi muy lu jëm si pare-feu bi buñ ko defee di nga xam après nan ngay tëjee port rek yooyu noonu ngay gis exemple nan laa def ba connecté foofu yi bu ma defoon exit ngay gis ne
am na benn commande boo xam ne waroon naa ko wax dama koy laalaale fii rek muy pour connecter si machine boo xam ne machine bu sori la, machine boo xam ne nekkul ci réseau bi. boo xamee adresse IP te ñu activer si li ñu war a activer lépp comme SSH activé nañ ko si. am na commande bu mu wàccaleel boo xoolee man ngaa def SSH, boo ko defee nga ne ko connecteel ci machine u nangam comme ni nga ko gisee ni SSH connecteel non utilisateur root, xam ne bu ma duggee automatique root lay dem. ban adresse IP la, fan la nekk, tur bii nii boo connecté si 192.168.1.16 muy adresse IP bii nii, boo duggee non utilisateur bii ngay connecté automatique. da ngay def comme SSH. am naa fa non utilisateur bu tudd Geek Job, mën na ko demal Geek Job. li mooy turu adresse IP bi fi nga xam ne moom lañ bëgg a connecté wu, wala machine bu sori bi nga xam ne moom lañ bëgg a connecté wu. lii mooy non utilisateur bi nga xam ne bu ma duggee moom laa bëgg a connecté wu. soo defee entrée dinaa la activé nañ lépp, dinaa la mot de passe bi lan la, nga dugal mot de passe bi. boo defee entrée dugg naa automatique. xam ne bii nii bokkut ak sama machine bi, beneen bii la virtuel. xam mën naa def dugg root. fi mu toll nii maa ngi root. xam te ne SSH dafa nekk lu am solo boo xam ne il faut nga activer yi ñu soxla. mën ngaa xool lu jëm si SSH xoolee nuñ koy activer yooyu noonu. xam te ne boo jëndoon lu mel ni benn serveur ci internet bi wala yooyu, mën ngaa utiliser ko, mën nga koo utiliser les Linux surtout pour mën a connecter foofu. saa ngay aw si lay gën a yomb, si lay gën a neexe tamit. buñ demee si network buñ ko ñu ko waxee ba léegi, mën ngaa def N comme mën nga koo def yi nga xam ne N comme mën ngaa jël a dalay indi li nga xam te ne ñoo activé yëpp muy earl. bu bokkut ak yooyu mën ngaa def TCP nga xam ne TCP la, nga xam ne ni loo jiital rek mu solo. su ma defee nii nga naan ko listening yi nga xam ne ñu ngi déglu, defal ma ko numéro comme ni mu la ko indilee nii, saa moo koy indil ay suñu sécurité te mu nekk TCP nga xam ne yii yëpp port yi fi mu toll nii ñooy déglu, ñooy listening, nga xam ne lu am solo la rawatina lu jëm si wàllu sécurité. port boo ci xamut am na fu tudd 4 ETC service. boo ko defee ñu def les port yëpp nga fi turu port yëpp mën ngaa utiliser. bu dee mën ngaa def grep 111 mu indi 111 nga xam port 111 lan la. mën ngaa def 22 comme gis nga ko. gu commencé 22 daa bëri corona jeexe 22 mën ngaa utiliser grep def gis dans la SSH mu ne la jox la information, mu ne la mooy sa sécurité protocole. gis na yu am solo la yoo xamante ne ci wàllu réseau bi la. kon xam naa ñu gisantuwaat si vidéo yi di ñëw. bul fàtte abonné ci suñu chaîne bi, partage vidéo yi ngeen mën a njëriñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullah.